بسم الله الحمد لله وصلى الله وسلم على مولانا رسول الله وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم مبوكي انترنت مبوكي ادنا بيب ما لدينا يدلين زيارة دي نيو ريك شي نياري تومبو يو قامني موما تاخ جوك تاي موي لان ييغا قامني ميغي دوخ بي ماي نجيك سوليني موي نوني يالله ييغا قامني كي ماي تودو تاي موي واجي ني واخ مور كبه مو بوك شي ني اوي جماعة عباد الرحمن ci Sénégal noni yalla yi ñoy ñi nga xamne lepp lu xew ci metit ci nakar ci mbon de nga ko ci Sénégal ci seen loxo la ne ndax yoonent bi sun borom subhanahu wa ta'ala daf ko ne mu wax ñune man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi morkebe su fekke ne da fay jog ne da fay songu cheikh ibrahima niass bugut mukk ko wax bayam ne bayam fenkat la bugut mukk ko wax bay bayam ne fenkat la bugut mukk ko wax bay bayati bayati bayam ne fenkat la te cheikhul islam maulana alhaji ibrahima niass radiyallahu anhu de nga lim def mom ak serignam serigni serignam bayam ak bay bayati bayam kenn ci ñom de nga defut khaji khajatu azakati ta sunu serigne cheikh ibrahim radiyallahu anhu dafa ne dalili kitabullah wal bayt qiblati bay radiyallahu anhu ak lu meuna xew xolal katchi yu bon fen yu reuy yi nga xamne fenal nako maulana cheikh ibrahim niass radiyallahu anhu te morkebe da nga fatte ne olof yi ñoy wax ne de nga ludut yalla amut lol bati olof la de nga waye yow so fataliko borom bi subhanahu wa ta'ala ci alquran mom mo la wax ci bir alquran ne la de nga fa ayna ma tuwallu fa thamma wajhu allah fu ngeen fi mana djublu fofa moy hanam ak yalla gi fu ngeen fi mana djublu yene nga djublo ak borom bi subhanahu wa ta'ala yow amo xam xam djubo waxna ba sonu mané façon nit ñi hadina ba adina daj rew muñu ne nek ci yi ñu ne bu ci président jugut ñi ci wara taxaw taxaw ci buñ foggé né rew mi dana am jamm du musu am jamm képp kuñ yaakar yaakar né buñ ko jëlé dana doxal rew mi du dox fi waxuñ ci yi kon morkebe mi mo ñi ko yar ak ñi mi andal ci mbon gi ñu melni Omar Salih ñu melni ga ñooñu dañ leen wara arrêté dénga ta wax nañ ba sonu ne nguur na jog ci bu ci nguur jogut ñun dañ ci wara taxawal sun bop wo Senegal nak alhamdullilah am nañu mag ñu bax Senegal am nañ mag ñu bax ño xamne de nga mag ñu ñu yaakar lañ lepp lu fi jek nak ñoko jegal ñi di wax ni ñom nañ wax gum lan lañ fi defa gum Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mi nga xamne wax na ne وإنا بحمد الله أعرف الزهاء ملايين اعتنقوا هذه الطريقة بواسطتنا ماغي سانت يالا قمنا أي مليون دوما آدم يو قمنا أندنا نيو دنگ دين الإسلام دقونا ليغا قمنا موي دين تي سونو واسطة دي دوغل أي مليون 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 دوما آدم دنگ ييغا دك في سنغال دك اك موم muy djub di djuble genn biti rew di djuble di liggey taqadafahu alajwaa sharqan wa maghriban yubinu alhuda fi'lan wa qalan wa halan jawyi diko sanihante muy feñal djubam yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam legi nak man len rek la lay citer len rek lay wax moy morkebe dafa ne bayeñes dafa cheikh tiane dafa wax ci jawahirul maani wax ji nga xamne mom netali nako wax ne bayeñes mom tam wax na ne de nga kuma gis yalla nga gis legui nak xam nga bobu lan mo doon neex ci débat bi moy ñu indi tek ne tire sangam mu ngi ni gis nga deglu kat yi bu le ken play game sen xel yi bu len ken doflo gis nga ñun ay jang kat lan su fekke da ngay indi ab wali yalla ab wax kat ne wax ji moko wax de nga fim wax ne moko wax indi ko tek ko ne wax jang ni mom moko wax indil fu jawahirul maani de nga sayyid ahmed tijani radiyallahu anhu waxe wax juñ nga ko tumal ne mom moko wax indil cheikh ibrahima niass wax juñ wax ne mom mo wax wax ji ha
wala bok li ñu bëgg firil moy anan nafs wal afaq mahma ra'aytaha tarani de nga fa inil kullu min indi rabbi bu dok sa xol bi cheikh ibrahima lolu mu wax mo deug ta moy am moy bakkan bi ta moy goxi de nga mëno taré ñu bëgg ko mëno taré ñu hand ak mom dañ koy gënd bëgg talibé di gënd yokku everywhere in the world partout dans le monde talibé di fi gëna bari cheikh ibrahim sax di solution cheikh ibrahim kula upp xam xam gën la jup gën la bax di imam al-khadali cha egypte cha qahira de nga 1961 taxaw na ne ala annana mutma'innun fi mustaqbal al-islam ma dama fi al-islam amsal dhayfina al-azim cheikh al-islam al-haj ibrahim yassir radiyallahu anhu mana yeen ñi ngeen yaakar yeb ci place yi lañ ne moy arabie saoudia de nga ko egypte donte bari wu len fa ay kangam sunu khalifa tay khadimul ummati lalna fa malani wazifa de nga ki nga xamne moy natiqur rasmi li hadrat al ibrahimiyya lalna fa malani wazifa lu ngeen ci man dara mënu len ko ci dama bëgg wax ci dal rek wan kep ko xamne yaangi deglu nonu yalla yi ñi nga xamne jubun jubaluñ ta wallahi wallahi amma dhi mashaa'in binami manna'il lil khair mu'tadin athim ma alquran waxon walid bin al mughirata ñi ak bari ci ñom li cheikh ibrahima nas def ci njub lim def ci ak mbax lim def buñ deme ba at mi ñu tollu tay fi ci senegal nit di fi wax ak cheikh ibrahima ci ton bi ci façon bi de nga had ñep ñoro na genn nguru senegal jité de nga ñu uti ko fan la nek yene ngi ni denci omar diagne professeur omar diagne oustad omar diagne yene ko denci lan la wax ben way la tuddu ne mbam la tuddu ko ci ben logo de nga ko te ñun suivre nañ internet ya ca xew ñi indi seeni dalil wone na omar diagne waxam ji fi la ko te legi nak mor kebe mi ak ñooñu mu andal nonu pourquoi pas ñu war leen indi tek leen ne leen li ngeen waxal ñi cheikh ibrahima ñes kep ku ko ragalut ngir wilayatum war nga ko heras ngir mbolo mi taxaw ci ginaawam ce serigne xamuñ mbolo ma leen nak mo ci ne kep ku wax lu yak mbolo mom leen rek moy su bëgg mbolo ma tass nga xam ca de nga wala mu ñaké mbolo ni nga ñaké mbolo cheikh ibrahima mom du ma ñakati mbolo ci adina xamna mbolo mi te mbolo mi dara taxu ñu top ko ludut le imam nadhifi waxon ci tariqa bi moy tariqa bi tadum wa tabqa ma'duhurin tawila denga wo fi akhir az-zaman ta'ti bi faydatin fayadkhulaha al-wara afawij raghbatin lima shahaduhu min lawa'ih wuslatin denga tariqa bi da fi sax ta da fi dess waxi morkebek waxi omar sall waxi ben noni yalla taxu tariqa bi fay nonu la fi dese bu mujjuk jamono indil ñu af faydu faydu bobu nonu nit ñi dañ ci dugg afwaja ndax mom moy yaxal iza jaa nasrullahi wal fath de nga ngir lan li ñu setlu ci faydu bi ci ay xam yalla yo xamne dafa jafehon lol te mujju yombo motax boromam ne tawaitu wa sahaltu at-tariqa ila al-haqq li kulli muridan liwasl al-haqq bil-haqq lemna te yombal na yonu yalla wi de nga bokon na bokatuma ku kep koko gis ci tariqa bu ko melni omar sall liñ ko faral di deg muy waxtu nek djubadi rek ci la tonko djubadi rek de nga nekku di wax lo xamne wax ju am la cheikh baba kep ku and ak mom cheikh tiyani kep ku and ak mom yunus yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam kep ku and ak mom do daw do day do aliyer do massa give up never give up never give up in your life de nga ko kon ma ngi lay wax ne we never give up ñun duñu give up ta waxtu ngeen waxe sanni danañ wax delo len pour leralal doma adama yi te billahi bu fekke yalla ciri yi mayewon mi ngi ko maye batay da ngeen xamne sen morom du cheikhul islam alhaji ibrahima nass radiyallahu ta'ala anhu bobu fofu la ci emele ñaarel bi moy dama lay bolé ben video yak ki ñuy wax ko ma naka futa tampi ndaw si ñuy wax futa tampi ko ma fatu la ko ma naka waye ma ngi lay lay bir di la wax ne sama serigne sama baye sama yakar xaral ma ñew li fokk ma def ko benen video yi bopa.